Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ragal yàlla ak topp yàlla ak sellal jaamu gi ñuy jaamu yàlla ànd ak di roy nag sunnas yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw jaamu yàlla googu nga xamante ni nag sunu borom nee na moo tax mu bind nit ak jinne buñ bëggee xam nuñ koy defee nag ak yoon wan lañuy jaar ba xam ko mooy sàkku xam-xamu diine ndaxte xam-xamu diine buñ ko sàkkoo ci lañuy mën a xamee nu ñuy wéetale yàlla tabaraka wa taala ba jox ko lam yayoo ci lañuy mën a wéral sunu ngëm itam giñ gëmoon yàlla moomu nga xam ne mooy kenn moo tax nit ñu baax ñépp nag dañoo xiirtaloon ña leen toppoon ci ñu jàngi ba xam seen diine rawatina xam-xamu diine yàgg leen wax itam ne yàlla moom fam nekk moom dong moo fa nekk kenn fekk ko fa allahu mawjudun moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne allahu mawjudun bi gayri mujidi nee na yàlla ku am la te amut ku nekk ca ginnaawam koo xam ne moo sabab bam am mooy yàlla am na te kenn bind ko yàlla am na te amut ku ko amal fa innahu mujidu kulli mujadi ginnaaw ba mu amee moom yàlla nag te amut ku ko amal kon lu dikk ginnaawam moo ko amal kon ku am gannaaw yàlla moomee moo la amal allahu kaamilun mukammilun siwa yàlla mooy aji mat ja te kenn matut nag ku dul moom kon ku am ak mat ginnaawam moo la matal wal kawnu kulluhu lahu wa ma hawa te ne àdduna wërngal këpp li ci biir lépp asamaan ak suuf ak àdduna liñ gis ak liñ gisul lépp yàllaa ko moom kon mbokki jullit yi ñaari bayit yooyu ku ko settantal da nga jox yàlla lam yayoo ci màggal waaye bala nga koo xam nag da nga koo jàngi ba xam ko mu waxaat feneen ne war nañu gëm ne jeexit joo gis ci kaw suuf muy jëf di ay wax wala ay jëf na la wóor ne sunu borom la neex mu am waaye mbindeef sax taxul loola am nga ne ko mu ne waaw laysa yakunu fi jamii alaalamin muassirun fi asarin ma zal yaqin nee na mboole mbindeef yi amut ku ci mën a jeexital ci mbir te sukkandikuwut ci yàlla mbindeef yépp bu ñu àndandoo woon bàyyi yàlla fële te ne dañuy sottal dara loola du sotti am na feneen fu mu waxee ne bu mbindeef yépp mànkoo woon ci yëngal wennaw fepp la muy tuuti tuuti bu ca yàlla àndut du yëngutu mu ne kon nag amut ci mbindeef yi kuy jeexital ci jenn jeexit amut ci mbindeef yi kon lañ cey dégge mooy jeexit ak jëf joo gis ci kaw suuf ci yàlla la jóge mu ne daal lii ma la wax nag al yaqin mooy lu wér bu ko werante kon nag ki gëm yàlla dëgg te jébbal mbiram yàlla dëgg tey rafetal dëgg du ragal kenn ku dul yàlla du ragal kenn wala lenn ku dul yàlla ndax looy ragal ak koy ragal rek yàllaa ko bind du ragal kenn ku dul yàlla waaye du yaakaar kenn ku dul yàlla itam te du jàmbat jëm ci menn mbindeef waaye ku jey jàmbat ay aajoom ci yàlla la koy jàmbat loolu lépp nag muy ragal yàlla rek yaakaar yàlla rek say soxla yépp nga diis ko yàlla rek moom la sëriñ bi junjoon ci bayitam bi addur wan naf min arrahmaani laysa min al bidaani wa suudaani nee na loraange ak njariñ ci loxol yàlla la nekk nekkut ci loxo nit ñu weex ñi nekkut ci loxoy nit ñu ñuul ñi mu ne woon tam soo ragalee yàlla te jox ko sa mbir wakiilu ci moom lu dul yàlla daf lay ragal fa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad soo ragalee yàlla may kenn jox ko cër ba mu yeyoo nee na ku dul yàlla daf lay ragal kon loolu nag ci xam-xamu diine lañ koy mën a xamee ci xam-xamu diine ci lañu mën a xamee nu ñuy laabe
ak nu ñuy jullee nu ñuy woore nu ñuy aje màkka ak nu ñuy natte azaka ci la ñu mën a xamee itam jikko yu rafet yi lu mel ne dëggal ak sellal ak lewet ak tabe bañ mën caa tënku ci la ñu ràññee itam jikko yu bon yi bañ mën koo moytandiku lu mel ne fen ak nam bone ak naafeq ak lekk alali jàmbur te tegoo ko fenn ak dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ca moo xam muy ay wax wala muy ay jëf yooyu yëpp dañ koo digal ab jullit yii dañ koo tere waaye nu muy def ba xam ko nag xanaa xam-xamu diine moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon ku yàlla namm ci yow aw yiw dalay sol xam-xamu diine man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin moo waxoon ne itam bokk na ci liy rafetal lislaami nit ki mooy mu bàyyi lépp lu amul njariñ moo xam ay wax la wala ay jëf la mu waxaat feneen itam ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi jullit dëgg bu ñu ko dee wax mooy ka téye aw làmmiñam téye ab loxoom ba du ca lor ay mbokki jullitam waaye su téye aw làmmiñam nag ba du ca lor mbokki jullitam du ca wax lu leen di gaañ na cay wax lu leen di defar ak lu leen di jagal ab loxoom tam bu ko téyee ba gaañu leen ca na yëkkati ab loxoom di def lu baax jëme ko ci jullit ñi kon yàlla nañu yàlla boole dimbale bañ xam sunu xam-xamu diine te nangu koo jëfe te def ko ngir jëm yàlla te lu ñu ca def yàlla na ko yàlla nangu allahumma ij'alna min almuminin almuslimin almuhsinin almukhlisin alsalihin allazina ijtabaytahum fi dunya wa innahum fi alakhirati min alsalihin waj'alna allahumma min ibadika alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bighayri hisabin wala itabin wala malam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin